kenn gënu ko woon a jàmbaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu feebar ñu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko yaa Rasulallah Alqama de dafa feebar mu ni dem leen toog ci wetam di wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ñu ñëw toog ci wetam bu ne laa ilaha illallah Alqama waxal mënu koo wax ñu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko Alqama mënta wax laa ilaha illallah mu ni kon ma jóg moo tax kilifa am na foo xam bu fa tollee day jóg daal di ñëw Alqama waxal laa ilaha illallah Alqama mënu koo wax te yonent bi sallallahu alayhi wasallam koy wax mu ni gees ndeyam ni ko waa Alqama mii moom mbiram moom nu mu demee ya Rasulallah gëm la lool tëdd doo nga côté di dem ci sa service bi mu ne ko waxuma loolu sa digganteeg moom mu ne ko man nag gërëm moom mu ne ko jëppi mu ne ko mbaa xam nga ni soo ko baalul day dem safara baal ko mu ne ko duma ko baal ndax daa nekk ak man ci kër gi yàlla ma ne ko kat moo jabaram ñuy togg bu neex togg gi di ma xeeñ te mosul ma cee ñamal ma jëppi ko mu ne ko baal ko soo ko baal day dem safara mu ne ko duma ko baal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni kon nag saxaaba yi dem leen ngeen taxan ñu taxan mu ni taal leen ko ñu taal mu ni sànni leen Alqama ci sawara wi mu dee ci di sawara ñu yëkkati Alqama bëgg koo sànni ci sawara wi nday jittee ci seen loxo ni ko yaa Rasulallah sama njureel ji de mayuma ñuy sànni sama doom ji ci sawara baal naa ko mu ni laa ilaha illallah ni xoreet de mu ngi ci kutubu siira yëpp kon wéy moo tax wal ya'malil aaq ma sha'a an ya'mal falan yadxul al janna keroog bi ko Cheikh Al Hadj Aziz Dabakh waxee ci diggante waajur ak kamu jur daal ni Seydi Hadj Malick Sy Maodo Seydi Hadj Malick Sy Maodo la ma la waxoon ci waajur jox ko jaame yàlla yi ca lañu Seydi Hadj Malick Sy Maodo waxee ne kuy dund ak sa waajur Babacar xam nga mag du wax ci biiri nit ba pare nga ne ko dama lay dëggalal li nga wax kon dafa mel ni la mu doon wax du dëgg lu dul dëgg la ñuy dëggal ak sëriñ bi lay dëggal li mu wax kon dafa mel ni sëriñ ba la mu doon wax du dëgg ba nga di ko dëggal ndax lu dul dëgg la ñuy dëggal waaye dëgg kay dañ cay dolli gëneenu dëgg bu tax ñu war a gën a gëm la dëgg woon tey dëgg am déet Seydi Hadji Malick Maodo yaay sama baay joxal jaame yàlla yi li ma la waxoon ci diggante nit ak waajur Hadji Malick daal di ni képp koo xam ne kii sa waajur jiitu na la mbaa ngay dundandoo ak moom nga jël waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira boole ko ak wa walidina wa samihan walidina wa shuyukha wa man qad waladu wa dhabil islami yallahu nee na nga werd ko limu at yi nga dund ñaanale ko sa waajur ak sa sëriñ ak julit yi nee na di nga dundaat lu ëpp la nga dundoon sa limu at boo amee juróom-benn fukki at werd ko juróom-benn fukki yoon da nga dund téeméeri at ak ñaar fi ci diggante waajur ak waajur yéen ñi jàng birrul waalidayni xam ngeen ko loolu nag dama la ko doon def ay siyaadaat waaye kilifa du wax ba pare nga naan li sëñ bi wax laa bëgg a dëggal dafa mel ni kon la mu doon wax du dëgg ndax lu dul dëgg la nuy dëggal te alxaq huwa allah
yàlla rek a tax ñu wax nun dañ fee am dañ di fi goro ñetti yoon ci kër gi